di nuyu mbooloo mi fi daje yëpp ak kilifa yëpp. Monsieur le ministre, fi may tàmbali mooy population Mbacké dañoo bëgg ñu ubbi davantage yoon wi ñu jaar biir Mbacké ndax Mbacké fa la Mamour Diarra nekk njabootam Mbacké la ñuy màggal si kon faw ñu ubbi mbedd yi ubbi buntu pour ñu mën a jaar. Daaru Salaam njabootam ci Anta ñoom it Mbacké la ñuy màggal si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Mbacké lañ jëm si ak njabootu sëñ Omar Diop ak surtout Serigne Touba yi dëkk Mbacké ma bëggoon rek ñu am une compréhension bu gën a avancé que Mbacké ak Touba ñaar yëpp dëkk Serigne Touba lañ deux communes différentes la wante benn communauté la benn kilifa la am muy sëñ Touba kon nañu gën a yaatal gën a ubbi te xam ne mbooloo mi fiy ñëw yëpp ay sëñ Touba dëkk Mbacké ñu dëkk Touba moo leen yëpp benn fa la muy sëñ Mountakha màggal gi kon Mbacké ak Touba ko bokk. beneen point bi ci des mooy à chaque fois bu màggalu Touba jàllee def ko te ñaawteef yëpp Mbacké la ñuy wàcc lépp weer ba ñaari weer danañ installé wu def ay dégâts yu extraordinaire yoo xamante ni population yi koy subir kon nuñ gën a mën a yokk ci sécurité bi ñu mën fa toog gën a jàpp ci liggéey bi aussi dana gën a baax ci ñaari dëkk yëpp ndax bu ñu sécuriser Touba bàyyi Mbacké def ko te ñaawteef Mbacké la ñuy retourné planifier li ñuy planifier dugg Touba ndax co-urbanisation la amatul frontière. beneen bi ci des ñi ngi wax monsieur le sous-préfet mu dolli wàññi hydrocureur parce que Paaleen ak Ndoyeen ay quartiers yu mag lañu dafa am ay inondation yu doy waar am na ay motopompe mais amuñu déversoir kon hydrocureur li ñu ci mën a dolli di sant Ageroute wante aussi di remercier Eiffage parce que contournement Mbacké Darou Rahmane pour permettre oto yi nga xamante nii dañu bëgg a dugg ci Touba par jaare jëm ci lu mel ne Corniche Daara wala yeneen zone mën a dugg Mbacké jaar ci voie de contournement bi def nañ ci liggéey bu rafet 3 jours yëpp pour mën a permettre pèlerins yi pour ñu mën fa dugg. maa ngi santaat bu baax it wante di wax monsieur Xultu Ndiaye axe Darou Rahmane Mbacké Darou Rahmane Touba tali bi dafa dagg bu méttee waxuma côté bassin bi te c'est une route à haute fréquence te Darou Rahmane it quartier la ci Touba bu defee nga bàyyi xel ci recommandation yi maa ngi daanele ci inondation yi bi mu amee bi ñu gisee situation bi ñu war a excaver Kër Ñang jël naa sama ferme bu ñu utiliser pour que ñu mën fa wàcc plus de 7500 mètres de boue parce que suñ ko deful woon duñu am fuñ ko sotti te inondation yi engagé na benn wax naa ne mën a xotti biir ferme bi quel que soit les dégâts c'est problème pour mën a relier ñaari bassin yi am na 3200 mètres carrés bu bokk ci bassin bi loolu sama kilifa mi toog bas jar na mu ñu leeral parce que li ñu am lépp Sëñ Touba la kon lépp lu ñu def Touba bu jaree ñu def suñu alal yëpp dañ ko war a def pour que liggéeyu Sëñ Touba bi bañ a taxaw kon nag sëriñ bi loolu waxante naa ko ak directeur général ONAS dañ ko sotti ci ferme problème nañ xotti ferme bi quel que soit les dégâts amul problème pour ñu régler loolu définitivement wante aussi espace bi defoon ci tool bi nañ ko jël gratuitement doole ko ci bassin bi pour régler lépp définitivement ngi Sëñ Touba jërëjëf